abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. maa ngi gërëm aussi député yi nga xam ne ñoo nekk bureau assemblée nationale te wote wuñu ko wote wuñu lii nga xam ne jaay doole kese la du leneen réew mi nag ci ay sàrt la teguwul nag ci doole ndax bu doon doole rek président Macky Sall du fi nekk ñoom ñëpp maa ngi leen di sant ñi nga xam ne dañu bañ ne duñu ko wote waaw di sant aussi leader politique yu bari nga xam ne dégg naa aussi seen intervention te yoon rek tax ñuy wax ba ci association femmes yi nga xam ne société civile def nañu aussi seen déclaration ñun ñoom ñépp ñu ngi leen di sant bu baax danaa ni ma ko waxee fexe ba dem ci yoon ndax dafa am solo aussi mais lii li mu firnde benn rek ci pàcc yi ne président Macky Sall démocratie ak droit soxalatu ko loolu nag lu garaaw la ndax moom président Macky Sall te ñu fekkee ko nag ndax bi ñuy ànd ak moom candidat Macky Sall la bu fekkoon ne lii nga xam ne noonu lay bëgg a doxale ak ñi d'accordul ak moom bu fekkoon ne président Abdoulaye Wade noonu la doxalee ak moom ca ba mu créé parti ba mu ñëw ba ci élection kon heure bi di ko fekk ci bopp réew kon du am moom dañu ko convoqué commissariat ne dafa luubal 7 milliards président Abdoulaye Wade bu toppoon loolu kon tey du doon président de la République kon président dellool naar bi xoromam président da nga war a sigil démocratie sénégalaise moo la bàyyi ci bopp réew mi sénégalais yi wàccoog yow nag wàccoog yow waaye dafa amoon app dafa waroon am app muy février 2024 fii nag li fi am ba des mooy ñi nga xam ne dañu tuddee seen bopp démocrate ñi gëm démocratie te àddina nag ci démocratie lay doxe ñoom ñépp nañu xam ne président Macky Sall doole la fi bëgg a toogee képp koo xam ne taxaw nga ci yoonu 3e mandat am bii muy wër dina la fexeel dina la traquer lu ne dana ko def à commencer nag bañ ña nekk ci coalition moom foofa lay tàmbale ku ci génn ne d'accorduma da nga seet na muy jëflanteeg yow gaa yi gëm naa ne foofu ay goro nga fa bare démocrate yi ak politiciens yi nga xam ne gëm nañu ne justice dafa am solo gëm nañu ne jaay doole du noonu la ñuy doxale réew dañu war a ànd taxaw ci plateforme du ñu seet kii ban ambition la am wala kële ban ambition la am kooku après la ndax démocratie bu amul ambition du am ndax nag lii ñu fi gis président moom kenn bëgg a doon candidat loolu it kenn musu ko gis président ba ngay dem élection mais 13 candidats ngeen woon Ablaye Wade bu fekkoon ne bu boobaa da doon tànn naan kii bëgguma ko day dama koy utal dossier kii bëgguma ko dama koy utal dossier kon day topp 7 milliards yam la doon toppee kon doo nekk candidat kon doo nekk président de la république kon président da nga war a fay naar bi xoromam delloo njukkal sénégalais yi delloo njukkal démocratie bu Sénégal li nga xam ne nag moom la ñuy xaar ci yow doon ko xaar waaye bariwuñ ci yaakaar mooy nga dajale askanu Sénégal yépp waasowu Sénégal yépp dajale tarixa yépp dajale église dajale mag ndaw borom kër travailleur képp ku munti doon ne leen man de damay dem février lay pare nañu toog waxtaan nu nuy gën a dëgëralee sunu démocratie te doo ci beddi kenn doo beddi compte kenn bu ko defee kay ñëw di la wuutu te kooku nag sénégalais yi dong nga koy choisir ak suñu borom ndax nag yàlla nee na ci ñi dégg bu baax a baax ñoom mbar bu ñi mooy jox nguur nag ku ko sóob jaarale ko nag ci électeurs yi fi ñu toll nag comme man li ma jàpp mooy loolu intéressé wul président Macky Sall li ko intéressé mooy jaay doole dana ko jaay ku ne nag ku ne dana la ko jaay ni mu ma ko jaayee man mii di xaar nag lu ne ci moom dara mënumaa bett
waaye na xam nag xamal ne président noonu aussi laay jàmbaarloo ndax dëkk bi nag ay gor ba tey dëkk bi ay gor ba tey a ngi fi ay gor ba tey ñu ngi fi te benn bakkan bi rek dañu am nag donc amuñ ci ñaar wala ñett wala ñeent li ma gëm mooy nit da ngay sàmm sa ngor ba tëdd nit da ngay am sa conviction di ci woon ak démocrate yëpp sénégalais yëpp mag ndaw jigéen xale travailleur borom kër pour ñu ànd doon benn say pour défendre suñu démocratie bi ku am ambition dinañu ko xool loolu amul problème parce que ba muy dem nekk candidat 13 ni ma ko waxee 13 candidats la ñu kon loolu du problème waaye ñi nga xam ne dañu war a taxawal démocratie nañu ànd nañu waxtaan nañu def benn ma bëgg nag aussi jagleel ay kàddu yi nga xam ne moom lañ tuddee force de sécurité police gendarmerie armée ñu xam ne foofa suñu ay doom lañu ñoom ñoo leen jur suñu ay rakk lañu suñu ay borom kër lañu ñenn ñi suñu ay sët lañu ñoom seen mission mooy sàmm kaaraange sénégalais yi ma di leen woo ci loolu ñoom sénégalais yi la ñu fi nekkaluñu fi président Macky Sall en personne déedéet fexe ba sécurité boobu mu am kuy exercer sa droit te yoon may la ko ñu protéger la bañ a mukk ci àddina naan ñii suñu ay noon lañu ñu naan la tiréel ngay tiré mukk ci àddina mukk loolu mooy message bi nga xam ne bëggoon naa toog fii wax leen ñoom ñëpp ndax ñoom nag ñoo yor suñu kaaraange bokk ci ñun jógewuñu feneen suñu ay doom lañu suñu ay rakk lañu suñu ay jarbaat lañu ku ñu ci def loolu dëppoowul ak yoon waroo ko def lii may wax nag it dama koy jagleel état yépp ak justice mu ñu xam ne fii état de droit la du état pour le président Macky Sall état de droit la loolu moo ko may tey mu nekk président de la république kon lépp képp koo xam ne kii dellu si waat ci force de sécurité yi justice ak état ba au complet ñu nekk au service des sénégalais bañ a nekk au service exclusif du président Macky Sall kooku aussi di message boo xam ne bëgg naa ko na joxe lii ci des mooy li ma wax ñu toog ñun ñëpp waxtaan démocrate politiciens yi nga xam ne gëm nañu justice gëm nañu équité du ñu nangu rek par force damay néewal doole diw parce que àndul ak man parce que nag mën ngaa bañ a ni ma ko waxee jubóog nit waaye ba tey nga dawal élégance man président jigéenam la moom waaye tey ma defanteeg yow walla tey ma nangam tey ma bismillah amuñu dara luñ ci raw dara fii nag jigéen yar na fi yàgg na fee taxaw moom xam na loolu yàgg na ca maam ya ndax dëkku bañ la nag aussi ci góor ci jigéen ci mag ba ci personne âgée yi defe naa président dafa xaw a fàtte Sénégal ndax nag ni ma ko waxee benn bakkan bi benn yoon lañ koy am da ngay dal di doon góor sàmm ko nag ba dee bu ko laajee ak taxaw di ci woon nag bépp démocrate loolu daal moo doon kàddu yi nga xam ne bëggoon naa ko yëkkati terminé ko ci loolu mais man de suma wàllu bopp man Aminata Touré di ci jégalu nag ndax am naa ay doom ak xarit ak borom kër ci li may wax lii ma ne lu mu jar danaa ko ci def lii ma ne lu mu jar dinaa ko ci def président Macky bu fekkee ne nag doole nga ma bëgg a jaay waaw di nga ma dóor ba ma tëdd wala ba ñu dee ñeneen ñëw jéggi ma jàkkaarloog yow noonu lay dem di ci woon nag toute la jeunesse ndax démocratie moom dañu koy défendre
jigéen ñi ndax li mu def nag bu fekkee ne association femmes yi dañu réagir parce que jigéen la ko def waaw gentleman yi ci dëkk bi yëpp vraiment merci ndax ay gentleman a ngi fi aussi waaye ñu gis benn soxna rek ne tey ma waaw def la noonu ñu jàmbaarloo loolu rek a fi am jàmbaarloo mais xoqatal bi dafa commencé wul ci loolu succession la li tubaab naan acharnement waxuma ne sax du yëfu gentleman ndax voilà bu ko defee nag bu mu fàtte déclassifier tous les rapports na ko déclassifier parce que loolooy démocratie en fait donc loolu amul mais je suis préparé à tout c'est mon choix moom xam na li mu ma proposé woon HCCT bi bu ma neexoon fa lay doon moom xam na ko gis na lu politicien nga voilà jël sa vie politique tege ne pour poste kooku du suma choix ku nekk nag ak sa choix mais je suis prêt à tout c'est pas un problème parce que président Macky Sall li mu décidé mooy l'usage de la force contre képp koo xam ne kii dox nga digganteem ak 3e mandat bi muy wut te waru ko wut mu jàmbaarloog yow